yar mooy boo demee ba sonn boo demee ba amatul dara lu war a tax nga jug salal dem liggéey mais quand même nga jug dem liggéey parce que ci sa biir xol am na fa lu lay pousser di la yokk doole loolooy am yar ci sa bopp. La discipline, c'est quand tu es fatigué et que tu n'as aucune raison de te lever de ton lit et de travailler, mais que tu le fais quand même, car il y a cette petite voix au fond de ton cœur qui te pousse à te surpasser. Am na ñu gagné ay millions ci jaay yére, am na ñu gagné ay millions ci jaay boutique, am na ñu gagné ay millions ci fecc ak woy. Liggéey gagné say millions amul meilleure façon. Loolu ci yow lay dépendre ak ci li ngay investir ak fi sa xam-xam màcc te nga pare pour def fa ay sacrifices. Des gens ont gagné des millions en vendant des habillements. Des gens ont gagné des millions avec le commerce. Des gens ont gagné des millions en chantant ou en dansant. Il n'y a pas de meilleure façon pour gagner de l'argent. Cela dépend de toi, de tes investissements, de tes connaissances, du travail que tu vas fournir, de tes prises de risques. Aduna bi xool ko comme vélo rek. Pour nga am équilibre, il faut nga avancer. La vie, c'est comme une bicyclette. Pour garder l'équilibre, il faut avancer. Bul nangu internet bi di la nax. Kenn du defee statut di publier ses défaites. Ne laisse pas internet te tromper. Personne ne publie ses échecs. Gardez ce sourire. Ak lu mënti xew. Garde le sourire. Quoi qu'il puisse passer. Ñaari mbir yi lañuy xamee nit. Patience bi ngay am soo ñàkkee ak ni ngay dundee soo demee ba am. Deux choses qui définissent une personne. Ta patience quand tu n'as rien, ton attitude quand tu as tout. Alors homie, profitons de cette occasion nga abonné wala si c'est pas encore fait. Aimez vidéo bi, surtout nga partager aussi parce que loolu moo ñuy may doole. Si t'es nouveau parmi nous aussi, vidéo bi ñaari partie la. Te deuxième partie bi moo ëpp solo foofu. Parce que fa la ñuy joxe challenge yi ak information chaîne bi ak yeneen. Donc rate surtout pas la fin seetaanal ba vidéo bi jeex. De toute façon nit dafa lëndëm neexul a xàmmee waaye lenn moom xam naa ko ci àdduna nit koo xam ni am la ak ñàkk la la yamale kenn du xeex ndax moom. Quoi qu'il en soit, il est très difficile de voir le véritable visage des gens. S'il y a une chose dont je suis sûr, c'est qu'il ne faut pas se battre pour quelqu'un qui n'a rien contre le fait de te perdre. Amoo dara pourtant nit ñi bëgguñu la lumière bi tàkk ci yow moo leen di déranger donc defal loo mën pour tàkk. Tu n'as rien pourtant on te déteste. C'est la lumière qui est en toi qui leur dérange. Alors fais tout pour briller. Sa bonheur bul ko teg ci loxoy kenn. Ne mettez jamais votre bonheur entre les mains de quelqu'un d'autre. Boo tabaxul say propre rêve, nit dina la embaucher nga tabaxal ko ay rêve am. Si tu ne construis pas tes propres rêves, quelqu'un va t'embaucher pour te faire construire les siennes. Boo xamoon ni méttee ak li ma coûté ci temps yëpp pour ma defaraat sama dund ba mu neex, di nga comprendre lu tax ma nekk nit bu compliqué dugg. Parce que du ñëpp laay autoriser ñu bokk sama dund. Si vous saviez à quel point c'était difficile et combien de temps il a fallu pour reconstruire mon petit univers de paix et de bonheur, vous comprendrez alors pourquoi je suis si pointilleux sur les personnes que j'autorise dans ma vie. Bu dee arrêté woo ak vitesse boo mënti yor bés dina ñëw nga yegg ci kaw. Si tu ne t'arrêtes pas, peu importe ta vitesse, un jour tu seras au sommet. Buñ demee ba nekk ci lalu hôpital liñ jotul woon def la ñuy rëccu pas liñ def ba pare waral li nga bëgg te nga topp ko. Ce n'est pas les choses que nous avons faites pendant notre vie que nous regrettons sur notre lit de mort. Ce sont les choses que nous n'avons pas faites. Trouvez votre passion et suivez-la. Soo bëggul dépendre ci kenn da ngay liggéey ba dee. Travaille dur pour ne dépendre de personne. Bu rey sa bopp ci démb bu rêver li ñëwagul. Concentré wul ci moment bi nga nekk. Ne demeure pas dans le passé. Ne rêvez pas du futur. Concentre ton esprit sur le moment présent. Bu leen xaar bés bu rafet te jarul ngay tànn foo ko war a commencer pour dugg ci.
ndax bu dee yaa ngi nooyi rek xew mi commencé na bu yàgg yaa ngi sur scène déjà. N'attendez pas de trouver le bon moment et l'endroit parfait pour faire votre entrée. Vous êtes déjà sur scène. Arrêtez léegi capable loo sauver sa bopp bëgg a dimbali àdduna bi yëpp bul essayer sax demal dooli xam-xam jaay say business ut xaalis embauché nit ñi fay leen si njub comme ni ko ñëpp di defee noonu nga mën a amalee njëriñ àdduna bi changer waale dund ñeneen ñi positivement. Arrête d'essayer de sauver le monde alors que t'es incapable de sauver toi-même. Améliore tes compétences, vends tes services, fais de l'argent, embauche des gens et paye-le gracieusement. C'est comme ça que tu peux impacter le monde à ton niveau et changer positivement la vie des autres. La plupart ci nit ñi dañoo jàpp ni xaalis bu bëri bi millionnaire yi di gagné moo tax millionnaire yi bëgg li ñuy def waaye dëgg ji mooy ñoom dañoo bëgg li ñuy def moo tax ñuy gagné xaalis bu bëri. La plupart des gens pensent que les millionnaires aiment ce qu'ils font parce qu'ils gagnent beaucoup d'argent. En réalité, ils gagnent beaucoup d'argent parce qu'ils aiment ce qu'ils font. De toute façon, xalaat force la. Donc pourquoi pas nga xalaat lu rëy. Nous devons passer de toute façon. Alors pourquoi ne pas penser grand? Defal li gën ci yow. Bul bàyyi kenn di dox ci say rêve. Faites ce qui est le mieux pour vous. Ne laissez personne marcher sur vos rêves. Li ngay def bu lépp lëndëmee ci sa dund moo lay andi ci leeraay bi. C'est ce que tu fais dans l'ombre qui t'amènera dans la lumière. liggéey la moo xam nga nekk président wala mbindaan kenn amul droit xeeblu kenn parce que yaa ko ëpp li ngay gagné ci xaalis. Un job est un job. Que tu sois président ou agent de nettoyage, tu n'as pas le droit de moquer quelqu'un juste parce que tu gagnes plus que lui. Nekk patron du lu ñuy liggéey si ni ngay dundee la. Être un patron n'est pas un travail, c'est un style de vie. Jamais bul bàyyi say bëgg-bëgg di décider bu dee lu jëm ci sa avenir la. Ne laisse jamais tes émotions décider de ton avenir. jour boo décider changer sa dund maa la ko wax gëmm sa xaaju combat àdduna yépp gagné nga leen presque. Une fois que tu as décidé de changer ta vie, crois-moi, tu as gagné la moitié des batailles de ta vie. Lenn rek moo am njëriñ mooy yow ni ngay gisee sa bopp. La seule chose qui compte, c'est la façon dont tu te vois. Lépp a yomb ci yow bu dee der nga buy essayer chaque jour waaye dara du yomb ci yow bu dee ku taayal nga. Tout est facile si vous êtes fou de toujours essayer. Rien n'est facile si vous êtes paresseux. Nekk ci chaque jour moo gën a jafe moo tax bu dee kenn nekkul sa wet pour tàccu la tàccul sa bopp ndax yow sa bopp yaa war a nekk sa fans bi gën a mag. La régularité est plus dure. Quand personne n'est là pour t'applaudir, tu dois t'applaudir toi-même. Tu dois être ton plus grand fan. Nit ki la bëgg a daaneel te demagoo fenn boo réussiree sa ñalaa lekk. N'oublie jamais que toutes les personnes qui veulent te faire tomber te mangeront dans la main une fois que tu auras réussi. Sooy ànd ak 5 personnes yu gëm seen bopp yaa doon 6e. Sooy ànd ak 5 millionnaires 6e bi yow lay doon. Sooy ànd ak 5 personnes yu amul daraay xalaatu àdduna 6e dof bi yow lay doon. Si tu traînes avec 5 personnes qui croient en elles, tu seras la 6e. Si tu traînes avec 5 millionnaires, tu seras le 6e. Si tu traînes avec 5 idiots, tu seras le 6e. Tukkil te bu ko wax kenn dundal sa mbëggeel te bu ko wax kenn dundal sa àjjana aussi te bul ko wax kenn ndax d'habitude li ñuy dund ci lu neex yépp nit ñee koy yàq. Voyagez et ne le dis à personne. Vis une relation amoureuse et ne le dis à personne. Vis heureux et ne le dis à personne. Les gens ont tendance à gâcher nos plaisirs. Kaay ma wax la juróomi mbir yu réussir di laaj. Liggéey ba dee, sacrifice, xeex, gëm sa bopp, gëm-gëm ak patience bu bari. Le succès exige 6 choses. Le travail dur, sacrifice, lutte, foi, la patience, la passion. Xaaral lu bari ci yow waaye li ngay xaar ci nit ñi na doon lu néew. Boo ko defee rek problème yu bari doo ko am. Exige beaucoup de toi-même et attends peu des autres. Ainsi beaucoup d'ennuis te seront épargnés.
dof mooy ngay répéter chaque jour la même chose bëgg am ay résultats yu bokkul ak yi nga daan am. La folie, c'est de faire toujours la même chose et de s'attendre à un résultat différent. Alors mon frère, enfin egsi nañ ci deuxième partie bi. Et comme je le dis et redis tout le temps, fii la lépp di xewee parce que li ëpp solo ci vidéo bi fii lañ koy waxee. N'oublie pas de laisser un commentaire aussi ci vidéo bi. Si t'as envie aussi de partager avec nous leçons yi nga jàng ci àdduna te ñu changer sa dund, n'hésitez pas parce que d'habitude damay répondre ci commentaire yi. Alors fin vidéo bi tey nag dina am différence ak yeneen yi parce que du ma joxe ay challenge. Mais je vais partager avec vous 5 étapes clés pour changer une mauvaise habitude. Maanaam 5 secrets laa lay jox boo bëggee changer say mauvaises habitudes. 1. Définir l'objectif à atteindre. Premièrement, mooy lu njëkk. Définir des objectifs est la première étape dans la transformation de l'invisible vers le visible. mooy sa yéene ci décision bi ngay waaj a jël. mun na laa ndiri lu yomb nag mais le point de départ est d'identifier une raison pour laquelle vous aimeriez changer une habitude. Lan moo tax nga bëgg a bàyyi lii lan nga ci jublu. Il faut avoir une compréhension très claire du pourquoi un changement s'impose. Munoo xëy benn jour rek ne da nga bëgg a bàyyi sa benn habitude parce que dox nga ci net bi gis benn waay bu naan soo bëggee tekki il faut que ngay teel a yeewu nga bëgg a xëy un bon jour di teel a yeewu non. Il faut nga xam lan moo tax nga war a def loolu lan moo tax nga war a teel a yeewu fajar parce que loolu moo lay bàyyi ci long terme loolu mooy tax soo demee bay xaddi nga jàppaat parce que yaa ci dugaloon sa bopp aussi sinon boo ci duggee ndax dégg nga diw ne baax na rek da nga ciy génnaat facilement parce que dugaloo ci sa bopp. 2. Comprendre ce qui génère la mauvaise habitude. léegi définir nga sa objectif ba pare nee nga habitude bii laa bëgg a bàyyi da ngay jàng habitude bi nag doo tëb rek bàyyi ko de parce que il faut nga def ndànk sinon da nga siy duggaat. On ne se débarrasse pas d'une habitude en la flanquant par la fenêtre. Il faut lui faire descendre l'escalier marche à marche. ndànk ngay def. Identifier lan moo lay déclencher loo habitude bi. lan moo lay def loo li nga bëggul def. Que se passe-t-il au moment où vous tombez dans votre habitude. lan ngay sentir boo koy def. lan moo koy andi sa xel. jàng sa bopp la rek. mu ngi mel ni man la jàngal sa bopp. te en général li yee habitude lu ci ëpp. ñeent yii la. lieu yi ngay fréquenter. heure bi nga ko tàmm def. une émotion maanaam yëg-yëg bi ngay yëg. ak boo nekkee ak nit ñi nga tàmm def ak loolu. mais yow jàngal sa bopp habitude yëpp yemuñu. boo xamee li leen di déclencher ba pare nga bind leen ñoom ñëpp ci big ak feuille. Commencez leen a changer benn par benn. Appelle une bonne habitude pour en chasser une mauvaise. Mais appelle-la 2 fois. ay choses yu simple nag nga leen di remplacer ci commencement bi. yu simple sinon am na noo koy jëlee rek da lay pousser nga génn sa zone de confort te loolu moo lay delloowaat ci li nga nekkoon. mu ngi mel ni ma jox la élastique ne la xëcc ko ba mu tàlleeku ñaret te bu mu dagg ndànk ngay def. boo remplacer yi déclencher sa habitude yëpp nag 4e étape bi mooy des. Pratiquer et répéter pendant au moins 21 jours. parce que pour nga def ci yow habitude bu bees il faut au moins 90 jours maanaam ñetti weer. il est temps de pratiquer nag. il faut que vous répétez encore et encore les étapes précédentes. def sa bopp ni lii moo taxoon nga commencé te du ma teggi tànk jotuma ko. fas yéene see nekk nag ba keroog muy ñëw. 5e bi may tëjee nag mooy mettre en place une garde-fou maanaam da ngay wut garde-corps boo xam ne lu la bëgg a dugalaat ci li nga jóge woon moo ko fiy jële. ça ne sera pas parfait et attendez-vous à rechuter à quelques reprises. du ma ni la abandonner habitude yomb na nga koy def sa xel. c'est très difficile mais c'est possible. une mauvaise habitude est comme une mauvaise dent. arrache-la. habitude bu bon mook bëñ bu yàqu moo yam. buddi sànni rek. il faut prendre très tôt de bonnes habitudes. surtout celle de savoir changer souvent et facilement d'habitude. ubbi naa benn compte Telegram boo xamante ni dañ fay daje saa bu ñu dugalee vidéo ci biir semaine bi dañ fay daje jël quelques proverbes détaillés si. lien baa ngi ci description bi mun nga dem rejoindre groupe bi si ça t'intéresse. xam naa am na si yéen ñu doon xaar vidéo bi ma leen waxoon mercredi passé mais vidéo bi moo desoon quelques réglages moo tax dugaluñ ko. samedi incha allah dinañ ko dugal di la wax nga gën a jàppandiwaat bu baax mon frère parce que affaire yi jeexagul des na lu bari ba samedi prochain incha allah.